waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw mbokk ma dafay laaj nag ne ndax daggan na ci nit ki mu takk soxna soo xam ne bàjjan la ci moom. waaw bàjjan la ci moom bokkut ak bàjjanama. waaw bàjjan bi sës direct moom muy ki bokk ak sa baay ndey ak baay wala ndey képp mbaa baay képp ko kenn du ko tagg dégg nga waaye nag bàjjan bi nga xamee ne baay bi la booleeg moom sax bu ko bëggoon mën na koo takk kooku yow mën koo takk te mooy lan bàjjan bi nga xam ne moog sa baay seen baay yee bokk. bàjjan bi nga xamee ne moog sa baay bokkun benn baay bokkun benn yaay waaye seen baay yee bokk loolu muy doomi baay bu sëy bu rafet la. bu dee bàjjan bi nga xam ne moog sa baay seen yaay yee bokk muy doomi ndey ba tey sëy bu rafet la ca wayjur wa kon nag ginnaaw wayjur wala booleeg moom ci jege ñaare lam koy jege tiwu mën na koo takk kon ñu waxi noppi bàjjan bi nga mënta takk mooy ki nga xam ne moog sa baay bi la jur dañoo bokk ndey wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey ak baay waaye bu dee ki nga xam ne da nga naan moog sama baay kat seen baay yee bokk nangam wala moog sama baay seen yaay yee bokk nangam loolu moom bu bàjjan la waaye tiwu mën na koo takk wala taala ahmad bi si waaw. waaleykum salaam wa rahmatulah suñu Cheikh Kaala waa kay jërëjëf Cheikh Kaala waaw loolu nga salaatul qaadiri alal arkaan xalfal haajisi anil arkaan maanaam ki nga xamee ne wéram may na ko moo di ponk yépp ndax mën naa roy ci nga xam ne ngant gaar ndax munta indi yenn ci ponk yi comme munta rukoo wala munta sujjóot lay junj loolu ci masab Malik ak masab Imaam Ahmadu Hanbal dañ koy tere dañ ne koo xam ne mën naa rukoo ak sujjóot ca nañ ko taamoo wërtu roy ci ginnaaw ki nga xam ne wérat da ko war a gu tax mënu ko loolu ci masabu Shaafi ne mën na ko ndax dañuy teg ci benn xadis boo xam ne fii la wax na ne yonent bi ci julli bi dafa wax ne daa toog nit ñi julli ci ginnaawam taxaw waaye nag ku toog ne yonent moom yaakaar naa lu war a tee ñu roy ci moom loolu wax ci masabu Maalik daal loolu dañ koy tere moom dañ ñaan daal bu dee ci naafila man ma bu dee ci naafila waaye bu dee julli farata moom waaleykum salaam wa rahmatulah suñu góor waa kay yaa ngi laaj bu am solo mooy li ñuy wax al idgham mooy dugal ab xaraf ci biir moroomu xarafam ba mu jeex tàkk comme lu mel ne ay noon ci laam comme min la dunka ñu ne mil la dunka ak li an laa yaalama fekk mooy li an laa yaalama ak wa illaa ñooy wa in laa la woon ñu ne wa illaa loolu mu ñu bëgg ñu war a wax ashhadu an laa ilaha illa allah dëgg la nag ashhadu an laa ilaha illa allah ci gisinu yenn ci borom xam-xam yi yàqul liqaam bi waaye nag ashhadu an laa ilaha illa allah idgaam bi moo gën wa adgamu fi lam yaraw lakinna ab qawla daa hijaa'i yawmin gunna maanaam noonu saa yu jibee laam dañ ko caa war a idgaam seyal ko ne moo ñaan in laa an laa ñu ne allah bu jibee raa noonu ashhadu moo tax ñu ashhadu anna muhammadan rasulullah ba ashhadu anna muhammadan rasulullah na ashhadu muhammadan noonu bu sukkoonee mooy booy masque ak ñeeg ashhadu anna muhammadan bu ca raa toppee dañ ko caa war a idgham tax ngeen ne ashhadu anna muhammadan rasulullah ba ñëw ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illa allah ngeen ashhadu an la ilaha illa allah kon allah ji mooy li gën a rafet wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu suñu Mourou Mamoun wax kay tubaarkàlla waaw nga wax ne comme da ngay laaj jigéen ji ñu wax ne bu dee masaalim kër mën naa maye boppam yenn anam la mën a maye boppam waaw ragal naa ne loolu luy junju lu mel ne ab théâtre loolu xaw ma buñ ko ci doon joué gisoon naa ko fii jamono laajoon nañ ma ko yónnoon ma vidéo boobu ba ma àddu woon ci waaye xaw na yàgg tuuti yooyu nag ay tarwid la am na sax ba ma ci tontoo yenn ci gëstukat yi doon wax ne jëru ko ndax ñooy day théâtre waaye fekk dañoo xamut lay xew ca théâtre di su ca àddu ci wàllu fiq waaye bu dee masala lañ ca gaaral boo xam ne bu ko nit ñi gisee dañuy jàpp ne war naa mën a ne boobaa day yàlla nag ñu àddu ca gis-gisu lislaam ndax booba dañ ko suyee day mel ne góor la gu dikkal jigéen wax ak moom déggoo moom ci can ne bismillah jàng fatiha ne ko labat naa la ndaw si jàng fatiha ne ko may naa la sama bopp fekk déedéet loolu du noonu yonente bi dafa waxoon ne al ayyimu ahaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustadan wa iznuha sumatuha aw kama qaala alayhi salaam ne bu def jeeg mais nga mas naa dem kër ngeen amatul li ñuy wax ak ndaw muy bakkaara dañ na te la ko dindi doonoon ci ab sëy kooku ahaqu bi nafsiha min waliyiha maanaam moo ëpp sañ-sañ ci boppam ci kilifaam loolu njur mooy ci wàllu ixtiyaar mooy ci wàllu tànn ne kii lañ may can ji lii laay laaj samay charte ak samay condition lii la
kooku loolu la njub ne moom moo ci gën a yey boobaa waaw mooy taamu ne jëkkër ji laa bëgguma kee canit lii laay laaj laajuma lee yooyu waaye am maa nag méngoo mayeb sëy loolu jigéen du ko def ci lislaam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay waaw bu fekkee nit ki ay julli daf koo faat yu mu jot a julli te ngànt waral ko ba geneen julli teew ndax day fay yam faatoon soogu julli gi teew wala déet. waaw loolu la ñuy wax ne kasirul fawaid ak yasirul fawaid. kasirul fawaid mooy yi faat bari yi faat te bari yooyu nag wuutu na ñii ne juróom benn julli jëm kaw mooy lu bari ñii ne déedéet juróom jëm kaw mooy lu bari waaye ñeent moom laa sàkk ci ne qalil la juróom benn laa sàkk ci ne kasir la maanaam ñeent lu néew la bu dee li la faat ci julli ngànt te woon la koo julli ñeent julli jëm suuf te mooy genn julli comme tey julli suba la ak tisbaar wala mu ñaar julli wala mu ñett ak takkusaan wala mu ñeent ak timis comme julli woo suba julli woo tisbaar julli woo takkusaan julli woo timis ngir ngànt moo xam ku doon nelaw wala yu mel noonu bi ngànt lay dem nag fekk gee jot kooku dañ naan la donte gee day faat da ngay tàmbale ci suba julli ko teg ci tisbaar takkusaan timis bu fekkee gee waxtam des na nga julli ko fekkee waxtam jàll na nga fay ko waaye faaw yéene nga war a jiital moom loo may yasirul fawaid. bu dee kasirul fawaid nag comme tey mu mat juróom benn julli comme tey julli woo suba julli woo tisbaar julli woo takkusaan julli woo timis julli woo gee ba war a julliwaat suba ca bis julli woo suba ca bis sa topp ba war a julliwaat tisbaar boobaa dañ naan bu fekkee gis nga ne juróom benn julli yee dafaat yëpp mën nga woo julli dab waxtu julli yi teew balaa waxtu ma génn da nga noppi ca yee nga war a fay boobaa kon fayal yooyu ba noppi soog koo julli. amma bu fekkee nag boo bëggee fayee pare waxtoom day jàll moom kon julli ko moom mi teew soog a fay yére ndax mat nañ ci woon. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw bu fekkee baa mu julli loolu day lépp mi ngi aju ci xiir gi lislaam xiir ci nit ki bëri tuyaaba bëri aw yiw ba tax waxtu mu koy ubbil ay poste yoo xam ne bu jëlee jaar ku bëri tuyaaba lay doon. xam ngeen wax nañ ne solaatul jamaa julli goo julli ci mbooloo ëppee na tuyaaba julli goo julli yow dong ci ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar. solaatul jamaa afdalu min solaatil faddi bi sab'in wa ishrina daraja. julli gi julli ci mbooloo ëppee na doole julli kenn ci ñaar fukki daraja juróom-ñaar moo tax lislaam may la bu fekkoon da ngaa julli woon yow kenn far gisaat julli googa mbooloo bu koy julli may na la nga baamuwaat ko. xam naa mbokk yi laaj na laaj bu am solo Ndeye Gueye mu wax ne suratul fatiha ak importance bi am ci diine ndax solo si nga xamee ne am na ko ci julli ak julli solo si mu am ci diine mooy nag ndax yellut nit ki di ko jàngaat di ko bàyyi xel bu baax ndax ni muy jullee mën a baax xam axkaam yeeg ak yi ma wax ne waaw waaye loolu alxuraan jëpp la ndax war a tilil quraana tartiila alxuraan su moom mu njëkk di ñu jàng ko ci tartiil tajwid bi nga tudd nag mooy ñu jànge ko ci njàngi ba nga xam ne moom la yàlla gërëm wax na ci benn xadis yonent bi asalaam wax ne inna allaha yuhibbu an yuqra al quranu kama anzala yàlla dafay bëgg ñu jàng alxuraan ji comme ni mu ko wàccee nit simple rek sax ñaare du faral di bëgg ku soppi waxam rawatina nag alxuraan nga xam ne moom lu ca waay soppi rek soppi ne lu bari gàllankoor lu bari it xam na koy wax ne al ardu bi tajwidi xatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana asimu li annahu bihi l ilahu anzala wa hakada minhu ilayna nuqila ne jëfandikoo tajwid te mooy araf bu ne nga jox ko xaq da nga ko war a jox tudde ko da nga ko war a tudde jox ko mustaxaqam lam yeeyoo ci ay melo yépp nga defal kooku loolu mooy tajwid kon tajwid du nosal baat rek wala roy comme jàngee ni kenn di jàng de ni mën nay jàng di wax comme nii may waxee te teewul mi ngi tajwid loolu nag kon yàlla na ci julli bu nekk mu gëstu ko bu baax ba xam ko bu baax donte mënu ko alxuraan jëpp sax mu def ko ay nangami saar ak fatiha nga xam ne moom lu mu tële tële it julli goom dana fexe ba jàng ko ci nam ware loolu kon yitte la laaj ju kawe sax nag jàng fatiha jàng wu wóor léegi nga dégg ñuy jàng di jàng ihdina
siraatal mustaqim boo manquil nga ci fatiha saddaka ihdina siraatal mustaqim bari na ci ay jumte daal yoo xam ne day faral di gaar waaye nag yàlla dafa tawféexi léegi moom son yi dajaloo lool ku demoon sax ci dugal ko ay son rek nga ne ko baa bëggoon saaru fatiha ak benn xisbu sabbih isma rabbikal a'la ñu dugal ko ci njàngum kenn ci ñi nga xam ne muqin nan ñu xereñe jàngalan benn mu yob wolof wala bu dim naar wala mu dim leneen nga jël loolu di ko faral déglu bu baax bu yàggee da nga xam ni ñu war a jànge baat yi ni ñu ko war a tudde boo dañ la yóbbu lool ndax xale yii di jàng ci daara internat yi léegi am na ñu koy xereñe te ci foofu dong lay jaar di ko faral di déglu ba miin ko rek ci foofu rek la ëpp lu muy jaar boo tax kon loolu it yitte da la laaj ndax lépp diine yi yitte la laaj ak góorgóorlu bu baax waaye faatiha ji ñàkk jub ci julli moom dana waral julli gu yàqu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Cheikh Kaare jërëjëf. waaw kooku loolu mu wax ne weeru maamu koor am na ci ay fan yoo xam ne juróomi fan yoo xam dañuy moytu ko ci jaxase soxna mu wax ne ko ci jax soxna des na ko jaare loolu moom ngay laaj ba xam fu mu tege xam naa du xadiis a ko teg tele du it ay alxuraan a ko teg tele jàpp naa it loola moo ko ci ñambaas ne ko def dañ koy teg tele waaye xam naa moom ña ko daan def ci mag dañ naan du tere ak araama du tere ci loolu tere mooy tandiku comme noonu suñu soxna yi ba di waxee léegi ci téere bi ne tere nañ ko sangu bi sàngam baa ko fut bi sa wala kutu bi sam daan nag du tere dafa sàmm sax ne ñoo ngi dajale fii ay mbir yoo xam ne tere nañ ko waaye du sax xam du tere ci loolu tere mooy tandiku nag mooy loo xam ne jàpp nañ ne mën naa am waaye xam naa dañoo daal tiyara mooy gaafu ña koy gaaf lu lay dal loolu nag yàgg na fi lool lii mu wax nii am na ko way ne xamsul ayaami fi jumaadil axira faxdar jimaaha limanhi zahira salaatuhu l ula wataauhu wa yab wa minhu yabtun summa kaptun laara yab ñetteelu fan bi ak juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeelu fan ba ak ñaar fukkeelu fan ba ak juróom-ñeent ñaar fukkeel ba ak juróom-ñeent waaw yooyu xam naa daanañ ko wax daal waaye nag dulu sax ci sunna lañ naan. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay mbokk mi tudd nga ñaar yu am solo bi jiitu mooy yenn laaj yi ñi xam ne la fii moom daara la joo xam ne lu waaye am ci escale ci lënt ci lum jàpp ne mën nañ ko caatane ci xam boo ko fi gaaralee jàmm ko yiw rek moo ko ci fekk lañ ko xam danañ ko ko wax luñ ko xamut ñu bàyyi ndax kat li ñuy jéem a roy mooy axlaaqu nabi alayhi salaatu wasalaam jikko yënt bi yoroon. am na ku naa oyey na tam ne xis na bu ma juumul mas na ñëw tuur ndox ci jàkka ji fi yënt bi toog bi ko nit ñi yuuxoo bàyyi leen ko bu leen ko yuuxoo mën naa fitnewu jóg tuur ndox mi di sobeel ay yére mbaaw yaram bàyyi leen ko ba mu dal mu tuur ndox wala ba def li mu def ba mu dal yënt bi demal tànk ndox ñëw sotti ko ci mu dem tànk ndox ñëw sotti ko ci kon noonu la ñuy joyantee bu nit laajoon laaj boo xam ne it am na lu mundu danañ ko joyante seen kem kàttan ci kaw yar ak i teggin waaye amu fi benn laaj boo xam bu ko nit laajee rek fiit na mbaa jaaxle mën na ko ci fekk ndax daara la te daara rek fu ñu sàkkoo xam-xam la waaw loolu moom dañ ci yar suñu bopp mais ca Mauritanie day mas nama dugg ci benn pharmacie fi ñu naan Carrefour BND yaakaar naa rek fa genn jigéenu tukulóor mu ne ma yow de ni nga soloo daa nuyoo diw ni mu soloo ab sëriñ bu mag la tudd Sénégal ne ma ni nga soloo da maa nuyoo diw sàngam ci ni muy soloo ni ma gis ay solom ci photo yi ma ne ko waaw ci njabootam laa bokk dama kon kaay ma laaj la sax pour la de pharmacie de kii la yaakaar naa labo lañ koy xuma suñ daa sottee ay photo yu mel noonu ma ne ko waaw looy laaj mu daan ne ma damay seen fii ay nit ñoo xam day ñëw fii di wax ay wax yu wax am lu mu laaj daal ma tontu ko ca loola la ma ci xam mu daa dama am naa beneen laaj daa jël diggam it nag jigéen la daan ne ma waaw moom diw sàngam ñaata jabar la amoon noonu la ma ko tuddee muy baat bu diis ci man waaye ci sens rek sama xel del si ki ma xam ne kat xamul baat bii mu wax li mu wund ci noonu wolof baatu jabar luñ ko wax kun normal ñun ak it ka muy tudd it tuuti naa man ci lijjanti këram waaye téewul rek am nañu dal ak sago ba tollu ko tontu wax ne gëm naa ne jariñ na ko ca kooku mu doon laaj jikko yooyu nag yu ñu fas yéene muy wéy rek la moo tax nit du laaj bu ñu déranger mukk ak ci lu mu doon moom kay buñ ci amee luñ ko ca taxee ci xam
ñu wax ko ci buñ ko tënewul ñu xam ne ko xam nga ko tënewul la ci rek waaye fitna du ci am mukk beneen bi nga laaj mooy loolu wax ci daara ji ne da ngay seen jël diw sàngam loolu daa am ab salaatu ala boo xam ne dañ ko fay joxe woon doon sàkku ci bokkee ci daara ji yëpp ñu ciy wuutu seen mbokki jullit yëpp def alxames bu jot bu jant bi sox ba ajjuma bu jant bay sox ñu di ko def 12400 fukki junni ak ñaar ak ñeenti téeméer sosuñ ci kenn lenn waaye lu waay lim bu waaye jàpp ne mën na koo werdu mën na koo barkeeloo rek mu daal ne nañ ma bind lim sàngam daat koy jéem a fexe ba mu war bu ko mënatu it mu def rek lam man yónnee ne def naa nangam waaye du ay teg wala cotisation yu ñuy def ci daara ji xaasa lillah loolu moom yàlla ñu ci yàlla musal ndax kat ay dongo yu daje di nafaral seen diine di jàngal seen diine rek la waaye du daayira bu ñuy dajaloo ay alal du daayira bu ñuy defante dara daara ji ñuy nafarante la daara ji ñuy yeetantee ji ñuy laayante biir duñ tàggantente ci suñ mbiri diine rek wala taala alam bi sawab wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw takk suuf day maa ngi dégg nit ñi di ko wax waaye dese na maa xam dëgg-dëgg luñ jublu ñoom bu dee ci fiq nag am wax nikaaxu sir mooy takk bu secret boo xam ne dañ jug siiwal takk ba duñ ko siiwal loola ci anam mën naa dagan bu fekkee ponk yëpp sëy war a am na ko te mooy góor gi labat na ndaw si labat ko ci ay kilifaam ga te mooy baayam wala jëlee kilifteefam may ko ci kaw ak can ci kaw ay seede yu maandu yu mat ñaar jëm kaw loola boobaa sëy ba dagan na leneen lu say gaar nag mën nay lu xaraam mën nay luñ araamalit ngir leneen lu ci war a mën a gaar ëllëg waaye sëy moom saa yoo xamee ne ki war a labat na kam war a labat di ko mu war a takk di ko nekkul ci buumu sëy di ko ñu war a takk daal labat koy ca kilifaam may ko ci kaw ak can gun déggoo ak ci kaw ay seede yu maandu mat ñaar jëm kaw loola mu boobaa la yonte bi noonu alinun nikaaxa walaw bi duf ak kam ne woon awlim walaw bi shaat loola mooy ga leneen la waaye yokkut dara ca sëy ba moom yokkut dara ca sëy ba am maa nag li ñuy wax ak chartul baatil mooy ay nit takkante ba noppi teg ca kaw takk ga charte boo xam ne lislaam d'accord ko boobaa charte ba mooy yàqu waaye du yàq dara ca pas-pas sëy ba amma bu dee nikaaxu sir nag mooy ñoom ñaar ñu takkante képp ñooy xamante ne takkante nañ keneen bokku ca loolu ba day xaram du mën a ne ndax sëy bi kilifa war na ko fas ay seede war na ca am waaye ci mazhab Maalik ay seede bu téewul takk-takk ba du yàq takk-takk ba waaye dañu am bala ñoo wéet nañ wut ay seede ba noppi waaye nag conséquence wala ay gàllankoor ak i lor yi mën a bootu ci nikaaxu sir mooy takk buñ siiwalu dafa dàquwanteeg da lislaam bëgg ci ab sëy ndax lislaam kat bu naa na ngeen fësal ab sëy donte ci dóor ay tabala la tëgg ko ba ñëpp xam ne diw waroon takk diw ak it am comme ne woon awlim wala bisaar na nga céetal donte benn xar booy rendi loolu daa jublu ñaar ñi ànd ñi leen féq ci bokk ak ci dëkk ñëpp xam ne ñaar ñi kat bi ñu tey seen diggante lislaam daganal na ko boobu ëllëgee doom ji si juddoo laam-laamee du am ba xam daa juddu ci wala judduwut ci ñoom boo ëllëgee ku leen seen ñoom ñaar ñu takkoo mbaa ñu ànd wala ñu nangam doo am ci ñoom ak ñaaw njort kon nag ginnaaw loolu lislaam dàkk nag kon day dàquwante jàngaleem lislaam lool ay nit bëgg a takkante te kenn du xam ne takkante nan loolu bu baax bu fekkee génn na ci ñeent ñi mu wax mooy ñoom ñoo ko xumtoo mu yem seen biir ñoom ñaar képp loolu ba ab sëy amu fa ndax sëy war na am kilifa yéen waxoon na ne laa nikaaha illa bi waliyin wa shahida adlin illa bi waliyin wa shahida adlin ab sëy balaa parce que faaw kilifa dafay ne ak ñaari seede yu maandu kon bu yooyu yàqu rek sëy bi boo day yàqu amaa nag takkante gaak nit ñu maye la ko ca dañ la ko war a maye la ko ci jàkka maye la ko ci nangam yow yaa wuxut dara say bokk ci ne takk nga moom it wuxut dara ci yeneen bokkam ak yaar ci ne ko takk nañ ko loolu moom du yàqu dara ci sëy bi waaye nag wóorut du yàqu dara ci waaye wóorut ndax nit takk na soxna te amal moom doom faatu soxna sa ñëw ak ci doomam ne diwoo ma yoroon moo jur ñi bokk ne ko xamuñ la woon ñu xañ leen am miraas yëpp na dajee mat a sédd boobaa waaye bu dee ci anam ci waxam yàqu dara anam ga ci des nag li koy tere mooy ñu sartalante ñoom ñaar ñu ko séq ne keneen du ci doon dara loolu boo lislaam du ko nangu wala taala anam bi sawab waaw bu dee salaat ñaar bi gis mooy aayat juróom-ñaar fukki ak ñaar fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala allah wa umirtu an akuna min al muslimin
wala fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala allah wa umirtu an akuna min al muslimin la war a waxee moo fi mooy naqalul xaraka tuxal maska min ajrin la ba tey yaa ngi naan xamsul wasl loolu xamsul xatxin la ba tey ci baatil boobu xamsul wasin yu néew lañ ciy fataa yu bokk ci al ismu yenn yooyu bu dee al ajru hamza googu ala ajrun ji firi tuyaaba waaye min noonu googu lañ jël masque hamza gi yóbbu ko fa muy min ajrin waaye bul ne mina ajrin fu ñu tuxale masque nag masque hamza yóbbu ko ci sukkoon ga ko jiitu dañ koy dañuy wax jarra mooy lu mel ne masque ak yat goo xam ne day sës rëkk ci hamza gi tege ci kawam hamza googu li mu war a mooy araf bi amatul araf bi kenn du ko jàngati moo nga min ajrin boo lee qul a'udhu ki wax sànq buñ tuxalee masque qul a'udhu masque googu buñ doon bind cosaan ya dañ koy def masque bu xonq sësale ko ci kaw hamza gi ngeen hamza gi du am bopp bu doon windu kaamil doo ko bind bu son du am li ñuy wax tikkanti hamza du tege ci kaw mooy masque gi day sës rikk ci kawam loolu li ma mooy jarra mooy jàngoo day wane ne hamza gi doonatul lu ñuy jàng dañ ko neena léegi nga jàng qul a'udhu ngeen hamza nekkatu fii loolu rek la min ajrin nga dem min ajrin in ajri ba toloo fi nag min ajrin rin googu ba tey min ajri nina ñu ne ajrin rin ba tey noonu googu da ngay tuxal masque hamza in na googu topp ci moom in na googu topp it man in gi topp it in la woon waaye ajriya gi topp ci ginnaawam lañ defaat lañ def fee rek te mooy tuxal masque ak hamza ga yóbbu ko ci mooy najriya nga ne hamza gi moom amatul moo war a ñu def ko masque ñuy wax jarra wala taala alam bi sawab waaleykum salaam suñu góor salaa ji nga ne imaam bi nga xam ne buy sujjóot dafay sonn ci sujjóot bi loolu xëy na ngir jafe-jafe gu ne ci moom ci wéra yooyu nga day yooru ba buy àgg sax léegi jéb bi mën naa def suuf bu baax waaw li fi mi kàttan di wane ne mën na ko day mën na ko ndax nag jiite julli tuyaaba ji yaatoo ngi ci saraf la moo tax kon bàyyi ga ko ñeneen ñaman bàyyi ko muy jiite te du ngaañ ci moom jàpp ko ngaañ loolu dara niwit insha allahu taala xam naa daal ku mel noonu bu ñaanuwul julli lañu war a xool mooy njëkk a sujjóot sa imaam bokk na ci yiñ tere ci julli te rek araamal waaye du ko yàq nag du yàq julli kon nañu yooru ñëw itam di bàyyi ba mu sujjóot ba teg ab jéem ñu soog a sujjóot waaye bu ko njëkkee sujjóot rek def na nuñ leen tere xamatuma makruh wala sax xam tiwlatuma waaye daal ci yiñ tere la bokk bu fee waa kon seet googu daa am na ci xaraj amma bu dee nag wàllu ñu ko man neef moom mu di ko def moom loolu moom jëpp ma ne mën naa am lay fii ba suñ insha allahu taala wallahu taala aham bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu suñu góor waa kay tubaarkàlla nga wax ne imaam buy xutba ba toll ci war a xaajale xutba bi muy toog boobu muy toog ñaan googu muy ñaan foofu wax ne kenn du taal loxo boo taalee wuroo daay sa kanam waaw dafa ñëw ci xadis yonent bi sa wax ne aljumua am na ci li wax saaxatul ijaaba donte bis bi lépp lu barkeel la waaye am na ci waxtu woo xam ne moom day mel ne nit du daje ak moom mukk ci ñaan ngay nekk suba yàlla daje ak moom waxtu woowu nag daa bokk ci waxtu yi ñu ko jiiñ ki ñu jàpp ne moom la toog bi imam bi toog pour tàqali ñaari xutba yi toog boobu imam tuugul pour ñaan dafay toog pour tàqali ñaari xutba yi comme noonu ko waxee kon nit sañ na ñaan sax ndax am na ñu jàpp ne waxtu woowu la ñu jàpp ne bu imam di yéeg ci kaw minbar bi wala bu toogee laata ñuy noddu am jàpp ne mujjug bisu aju yi la muy takkusaan ja am ñu jàpp ne suba wax nañ ci waxtu yu bëree bëri waaye daal ku daal ku ko mënoon bisu aju bépp daal bu nee suba la ajjuma alxames ci ngoon tàmbul def fay ñaan yàlla ba ajjuma ci ngoon rek ngeen ma waxtu ci nekk rek ñaan nga ca kon dana mel ne daje ak moom incha allah am maana bu fekkee imaam day xutba ba toll ci toog googu foofu bëggul nit ki fi taal loxo buy ñaan wala tifli même bu fekk imaam day xutba sax ci biir xutba bu imaam day ñaan ngay toogut sax moom daa taxaw ci biir xutba di ñaan ba tey bëggoon kuy taal loxo wala ngay kii sa kanam day bëgg ngay wax amin sa ndànk rek di ko woyfal noonu def la demee wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf suñu góor waaw góor waaye yal na yàlla sedd leen jàpp geeg kóllëre lépp te gërëmal ñu yëngutu yëpp rek defal ñu ci barke te yaatal ñu jamonoom nag te gën ñoo xiit ci boppam boobu daal dox suñu diggante ak moom laaj bi nga laaj nag muy ida qumtum ila salaa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa
julakum ilal ka'bayni loolu nga tudd mu mel ne ak wuute ci njàngeen bi lay doon maanaam day mel ne alquran nazara bi lisaanin arabiyyin mubiin daa wàcc ci làkku arab xam naa dana xaw a sori lool nag buñ ko bëggee misaal rek waaye ci làkku arab ci wàllu naxwu am na ci noo xam ne bu ni wuutee ci niñ jànge dafay jeexital te déggin wa ci misaal tey daa tudd foofu ñaari jëf ci ñeenti cër ñaari jëf mooy raxas ak masa ci ñeenti cër mooy xar kanam ak loxo ba ci conco ak bopp ak tànk yent yi tudd mooy faghsilu na ngeen raxas wujuhakum kon xar kanam dañ koy raxas wa aydiyakum ilal marafiq te nga raxas say loxo ba ci conco ya daana wamsahu na ngeen masa bi ruusikum ci seen bopp nga masa bopp bi léegi nag ndax wa arjulikum nga mas ko suuf ñu xatal ko ci bi ruusikum kon liñ def bopp la ñuy def tànk wala wa arjulakum ñu delloo ko ca wujuhakum wa aydiyakum kon nañ def xar kanam ak loxo la ñuy def loolu la ñuy wax ataf atfu ci lugal arabiya faa koy def wala waaw wala summa wala xatta wala am wala aw wala bal wala laa wala laakin yii dañuy ataf mooy baat bu mujj bi nga boole ko ak baat ba nga ko boot ci wàllu grammaire ci wàllu nit ñi war a maase bool ni ci wàllu maxnaa ci yenn baat yi comme tey ma ne woon jaani zaydun wa muhammadun mooy Seydou de seet si na ma ak Muhammad la nga ciy déggee jaa ani Seydun wa Muhammadun Seydou digg ak Muhammad comme bu ne faghsilu wujuhakum na nga raxas xar kanam wa aydiyakum kon ak say loxo léegi wa arjulakum gën nag daa am lox digganteem ak wujuhakum waaye ca lañ ko xataf faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum boobaa kon da ngay raxas tànk na nga raxase loxo ak xar kanam boo nee nag wa arjulikum kon yaa ngi ko xataf ci wamsahu bi ruusikum wa arjulikum kon ni nga def tànk nga koy def ni nga def ak bopp nga koy def tama def koy masaa waaye loolu nag jëpp ma ne xiraa abu kii la jamtal la comme noonu rek waaye leer mooy tànk dañ koy raxas ci mësa Maalik kay li ñuy wax mooy tànk ndax da nga koy def nañu def xar kanam ak loxo yañ ko xataf ci raxas ko ñetti yoon wala déedéet al matlub ci rij lañ ko mooy al inqa mooy setal gi rek donte benn nga wax mu set waaye jur ñetti yoon kilifif loolu lañu amul wax waaye moom dañ koy raxas boo ci solee nag lu mel ne xufu comme aw sañ wala jawrab yu mel noonu moom doo ko raxas waaye may na la nga masaa ca kaw loola wala taala ahmad bi sawaab